أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله خير صمد وباخي سبحانه ذو كنف وواخي الله خير صمد وباخي سبحانه ذو كنف وواخي ونحن في كنف المنيه من كل زني وأذن سنه مستمسكين بالخياس أحمدا خير الأنام مرتهال ومرتدات من خال في زمن الوباء آمنوا له من البلاء بستراتنا la 14 kan la ñuy teeru Serigne Modou Mahfous borom Diourbel borom jaar yéen jàmbaari Serigne Touba ñi noo ngi ciy woo ñëpp la 14 nag woo nañ ci daayira yëpp woo nañ ci xaadir woo nañ ci murit woo nañ ci tijaan woo nañ waa kër Serigne Touba gépp la 14 ca ginnaaw raay waaye nag ñu ngi ciy woo Abdoulaye Diop monsieur le maire ñu ngi ko ciy woo nit ku baax ñu ngi ciy woo Isaaxa Diop ñu ngi ciy woo mbokki ginnaaw raay bàyyiwuñu kenn waaye ñu ngi ciy woo monsieur le maire honorable PCA muy Abdoulaye Timbo di ci woo Thierno Damba di ci woo nag daayira yëpp la 14 nag di bisu sant Serigne Touba dañ fa def cérémonie officielle di leen fa wàcce kaamil di leen ñaan yàlla ginnaaw raay gépp am jàmm bu Serigne Modou Mahfous ñëwee nag saa yu ñëwee ginnaaw raay tawfeex yi yokk xéwal yi yokk la 14 bis la boo xam ni kenn waru koo tardé ñoom ci woo àdduna ñëpp di ci woo murit di ci woo tijaan di ci woo xaadir waa daayira bi nag boo leen ñëwee dinañ leen berneel waaw murit nag moom daa nag ay berneel ñu ngi ci woo ñëpp xéwal yi dina yaatu la 14 bisu Serigne Touba la boo xam ne kenn waru koo tardé cay la 14 bis baa ngi nii